professeur maa ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay fay sëñ Pape. may fàttali Ousmane Ndiaye nga tudd mooy sa tur tradipraticien ngay liggéey muy faj di faj utiliser ay gàncax. nekk fële ca diwaanu Kër Massar. voilà pour ñi nga xam ne peut-être dañuy tomber ci vidéo bi. xëy na ñuy yàgg si moom mala xam ko jàpp voilà macha allah. macha allah professeur ginnaaw bañ la nuyoo ziar na tey dañoo bëggoon xam njëriñu huile saab-saab. ci wàllum wér ak jëfandikoo nan lañ koy jëfandikoo. waa ci wàllu wér de Pape huile de saab-saab lu bëri njëriñ la mais day comme ni ñu ko waxee woon rek day huile yoo xam ne ñun duñ ko baaxoo di utiliser lu bëri. parce que xëy na defar bi jafe na ak am ci quantité ak yu demee noonu. moom bay demooy ci cosmétique yi mais dañ koy utiliser lu bëri ñoom. mooy ci usines yi yu mag yeeg yu demee noonu. ndax huile bi baax na ci wàllu karaw. wàllu cheveux. ñi nga xam ne dañoo am ay karaw yuy dagg. wala karaw yuy ruus wala karaw yu lemu. dañ leen rabal les cheveux crépus. wala yi nga xam ne dañoo am problème karaw boo xamante ni du sax bu baax du normal. wala du sëq. donc huile la boo xam ne boo ko ciy def dina baax ci karaw bi. surtout la chute des cheveux ñi nga xam ne karaw yuy dagg daf leen a yab. suñ koy utiliser moom huile de saab-saab boobu. muy garabu saab-saab bii. baax na ci trop. d'accord baax na ci aussi li ñuy wax les maladies de la peau. les maladies de la peau mooy góom yeeg picc yeeg taab yeeg yooyu. tache yeeg yooyu. baax na ci mais aussi garab la goo xam ne day nourrir la peau day dundal yaram aussi huile bi day dundalaat yaram. day rafetal yaram ba mu rafet. mais day lutter aussi contre le vieillissement mooy ñi nga xamante ni dañuy gaaw màgget wala ñuy ras wala yu demee noonu. day réduire aussi l'inflammation mooy ñi nga xam ne dañu amee ay métti comme tànk yu métti genoux yu métti wala cheveux yu métti wala rhumatisme wala yu demee noonu. donc bu ñu amee huile bi di ko ci maase. daf koy saafara mooy douleur yooyu. day douleur moom it huile boobu day wàññi li ñuy wax cholestérol. huile la mais di dindi cholestérol. donc ñi nga xamante ni am nañ cholestérol. bu bari seen yaram buñ koy utiliser mën na dem ba cholestérol boobu dina deñ. mais antibactérien la aussi. moom day xeex ci lépp loo xam ne ci wàllu bactérie la. ci wàllu microbe la muy antimicrobienne. mais antiviral la antiviral mooy loo xamante ni ay virus. day xeex lu mel ni virus. comme lu mel ni ay hépatite ak yu demee noonu nga xam ne ay virus ñoo ko joxe. donc huile boobu da ciy baax day baax ci loo xamante ni day lutter contre les virus. donc day nekk loo xamante ni dem day lutter contre les cicatrisants. maanaam dafa gaaw processus la yoo xam ne day gaaw ci wéral ay léget ak yu demee noonu. maanaam koo xam ne dafa amee góom wala picc wala yu demee noonu. daf koy gaaw a wéral. day gaaw a wéral ay góom. ay góom ak yu demee noonu waaw. même ba ci li ñuy wax les picc kanam yi muy ay acné ak yooyu. huile de saab-saab yi baax na. donc saab-saab mooy dafa nekk plante boo xamante ni Pape njëriñ yi mu làmboo dafa bari. ci wàllu garab gi. ci wàllu doom bi. ci wàllu reen beeg yëpp. ba huile bi gis nga yooyu yëpp ci wàllu cosmétique dañ koy utiliser. donc am na ñoo xam ne dañ ci defar saabu. mais saabu yu ci bëri nag ci xob bi lañ ko gën a defar. parce que pour nga am ci quantité ci huile bi day metti duñ ko mën a def soit dañ ko ci laal tuuti rek. wala ñu jël saabu bi defaree ko xob yi. parfois noonu lañ koy defaree quoi. waaw mais day may graine mais graine yooyu ñu bëri peut-être. waaw xob yi dañuy gën a daal di gën a utiliser ci côté boobu quoi. donc gis nga kon huile bi am na bëri na njëriñ trop quoi. incha allah xam naa comme li bi ñu doon waxtaan ci huile garga mboos bi lay nekk rek. day nekk waaw ay problème garab la yoo xamante ni xëy na dañ si vidéo bi di ñëw. parce que ci côté économie bi xëy na buñ ci waxtaanee dina gën a yaatu. mais day nekk ay garab yoo xam ni nit ñi dañuy négliger kii potentialité yi voilà. mais loolu wax dëgg yàlla am na solo macha allah ci wàllum faj. xam naa fekk am na loo xam ne bëgg nga ci sànniwaat te fekk na laaj ñu la ko si wala nga fàtte woon ko. bu ko defee ñu jox rendez-vous ñu ñuy suivre ci vidéo bii di ñëw nga xam ni moom mooy dernière vidéo de la semaine. muy wàllum économie incha allah. waaw xam naa ñu joxaat leen rendez-vous ci économie bi rek. bu ko defee ñu gën cee mën a développer yeneen yi desoon. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah. aleykum salaam.